ñi def ay leeral ci vidéo bii nii ndax ki ciy wax borom xam-xam la te ku ñuy déglu la te waxam ji aajee naa taxaw leeral ndax ñu bari mën nañ jot ci wax ji demaaleeg moom rawatina ci gàmmkat yeeg conférencier yi te xëy na wax ji ak wéram des na te it lu mata leeral la ñu déglu wax ji ba noppi dikk ci leeral yi. Xattaab bu fekk yonent bi jël tànkam teg ci buntu jàkk ji waxtu julli jot Seydina Abubakar ñëw mu ni ko du ma puusale suma tànk Seydina Ali ñëw yonent ni ko du ma puusale suma tànk Seydina Ousmane moom bi mu dikkee gis Seydina Abubakar taxaw Seydina Ali taxaw moom laajtewul daa ñëw rek taxaw mais Seydina Umar ibnul Xattaab bi mu dikkee fekk yonent bi alayhi salaatu salaam mu teg tànkam lu mu ko wax waxtu wi jot na mu ni ko xam naa ko mu ni ko doo toppale sa tànk ma jàll mu daal di ni ko déedéet du ma toppale suma tànk mu daal di ni ko ñaari mën a am nga toppale sa tànk mbaa ma dagg ko. noo def ah déet yow yaa ma laaj kon ñu ngi wax kilifa yi ay kilifa yi laaj na man damay demee ci yonent bi laa jëm maanaam dama la bëgg a wax ni diine ji amul kilifa Seydina Omar dafa xàcc jaaseem caw ci tànk yonent bi mu daw. yaakaar naa ñun ñëpp déglu nañ wàcc bi ci jiitu mooy mbokk mi man su ma ko mënoon jot dinaa ko laaj li nga wax nii lan mooy sa delluwaay fan lañ ko mën a fekk ci téere yi nga xam ne ñooy wax ci wàllum siira wala ci tawaariix wala ci siyar yi ndax wax ji man de lu bees la ci samay nopp beneen bi mooy lii nii dafa waroo ak boo xoolee xayaatu saxaaba ak seen adala ak seen mahabba ci rasulillah wax ji dafa waroo ak moom yi koy weddi dafa bari lool bu ci jiitu mooy alquranul karim nañ jëfandikoo alquran suñu borom moom moo ñu jàngal wax ci alquran falyaxzari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim ñi nga xam ne dañuy wute ak yeneen bi alayhi salaatu wasalaam nañu moytu balaa fitna di leen dal wala mbugal bu métte métti di leen dal te Omar ibnul Xattaab bu demee bay wute ak yeneen bi ba àgg ci génnee jaasi ne day cor tànkam loolu aqliyan xel sax dèjà mënu koo nangu ak ni yeneen bi alayhi salaatu wasalaam dayo bi mu am ak fi ko Omar teg ak ni ko Omar bëggee woon beneen bi alquran nee na wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim maanaam yàlla ak yeneen bi buñ dogalee ab mbir mu neex ñu mu nakkari ñu taw an aw karxan dañ ko war a topp amuñ luñ ci war a tànn ak li ci segg déedéet saman wa taa moo ci war a topp beneen bi mooy Omar ibnul Xattaab damay faral di wax ni lu ëpp ci jullit ñi yenn saay bu ñu bëggee jam diine wala jam yeneen bi ci yenn anam yi ñi ñuy gën a utiliser mooy ñii Omar ibnul Xattaab ak suñu yaa Aïcha ñaar ñi moom li ñu leen di utiliser pour jam yeneen bi wala jam diine ji bari na lool mbokk mi lii mu wax soo waxee nag ñu ne la ndax da ngaa jàng téere taarix yëpp histoire yëpp da nga kaa maîtriser wala nangam sàngam déedéet mais ku xam luy masdar ak luy marja xam suñu masaadir ak suñu maraaji ci wàllum siira ci wàllum xadis ci wàllum lu mu mën a doon xissa bi waa ji nettali bu dee gëstukat nga wala jàngkat nga di nga xam ne ak wéram saxut beneen bi mooy nañ ko natt ci suñu bopp yenent bi alayhi salaatu wasalaam dayo bi mu am ku nekk jëlal yenent bi jëlal sa sëriñ nga teg ko yenent bi rek ku nekk sab sëriñ ba ci moom mii cheikhana maam Cheikh Sidi Alhaaji Malik Si yaakaar naa fonk na ko fonk bu toll ni waxuma la mu teg tànkam ci buntu jàkk waaye ab yatam rek bu ko tegoon ci buntu jàkk wala parasolam rek moom ay tegginam moyul mu ñëw ne da koy fël jàll pour dugg ci jàkk ji ànd ak li waxtu julli bi jot yëpp ci teggin rek laa waxuma la ak saxaaba yi Omar ibnul Xattaab fonkoon na yenent bi fonk goo xam ne ndeysaan keroog ba ko yenent bi jàppee ci loxom ne kenn ci yéen du gëm lu dul ni man maa ko gënal ndeyam gënal ko baayam gënal ko boppam mu ne yooyu yëpp mën nga ma ko gënal waaye sama bopp daal déet waaye yenent bi ko ne fekk sa bopp gënal lu ma la sa ngëm des na ci la daal di ne yenent bi moom ko gënal léppam gënal ko boppam ba yenent bi nag al aan yaa Omar al aan yaa Omar beneen bi Omar ibnul Xattaab keroog ba yenent bi alayhi salaatu wasalaam faatoo dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo taxaw ne képp ku wax ni yenent bi faatu na ma tàkkale sa bopp ak sa baat ngir xër ak bëgg bi mu amoon ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam kooku naka la ko xolam di moyee muy bocc jaasi ne day dóor tànk yenent bi ngir lan dafa war a dugg ci biir càkka ji beneen bi mooy dafa am loo xam ne sax yenent bi aslan boo xoolee tabiyaam du ko def diine sax jàngale wut lu nu mel waxtu julli du jot yenent bi du baare nit ñi si julli te bu ko yenent bi defoon ni dañoo war a taxaw bu ko yenent bi defoon sax dañoo war a taxaw beneen bi mooy gis nga ñii di faral di waxtaan yenn say dañuy bëggee wane mbir yaakaar naa tontu woon naa fi benn oustaz ci bu waxoon
ni Yonent bi dañ koo tëj ba amul lu muy lekk amul lu muy naan su soxlaa lekk wala mu naan sawu gileem lañ koy indil ak yi ñuy demee am na vidéo buñ ci defoon am na ustaas bi ko waxoon te mu nekk fii ci télé yi nekk fii suñu télé yi kii ñëwaat waxaat wax ji mel li may dénkaane mooy yàlla dogal na xëy na waxkat yi bëri nañ waxukaay yi bëri nañ waaye nag ngal la yéen ñi nga xam ne yéenay topp ak di déglu na ngeen xool ci ñan ngeen di jëlee li ngeen di jël li ngeen di yóbbu ak di ko consommer li ma ci gën a metti mooy di nga gis ndeysaan nettalikat yi gàmmkat yi ndawaan yi ak duma cité ay tur par exemple ñu jëlaat wax ji di ko waxaat te yàlla xam ne ni wax ji wéram demeewut noonu bi ci topp mooy dañoo war a gëstu xam ban yoon la ñuy jàngee taarix ak naka la ñuy jëlee taarix ak lan moo ci wér ak lan moo ci wérut imaamu tabari ndeysaan téeréem boobu mu bindoon muy taarixu tabari dafa waxoon wax ju am solo nee na dajale naa ci ay axbaar yu baree bare waaye taxawuma ci ak wéram ku ci nekk la nga cay jëlee yaay dem xooli gëstu sanad ba gëstu fi ñu war a jaar ci ak wéram xool ndax li fi nekk am na taarud wala am na tanaaqud ak alquran wala ak sunna ak dundin saxaaba yi ak seen tey bi gis nga loolu nag képp suñu borom dogalul nga xam loolu xàmmee téere yi nga war a dellu ak yi nga war a jàng moytu google bi ak nettalikat yi nga xam ne xëy na li ñuy wax duñ ci faral di bàyyi xel di nga yàgg nettali erreur wala di nga wax ay erreur kon daal ci tënk lii waa ji wax ci Omar ibn Khattab muy moom wala keneen ku dul moom ku ma mën a indil ab wéram wala ku ma sukkandiku ba wax ko maa ngi la ciy xaar waaye ñun luñ xam ak luñ gëstu wax dëgg yàlla te yaakaar naa borom xam-xam yi bëri dinañ dëppoo ak man amuñu fu ñu fekk lii ci benn ummahaat yi ñuy dellu ci wàllum siyar wala tawaarix lii lañ bëggoon leeral wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.